alhamdulillahi rabbil alamin walxaqibatu lilmuttaqin suma salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñëwaat neen seen émission tabaarakala tuddee ko suguru koor bu ko defee tey liñ bëgg a waxtaane mooy man tajibu shawmu ramadan wooru weeru koor kan la war mooy bu ñu waxee wooru weeru koor ab jullit la war muy benn ñaaral ba nekk koo xam ne muskalaf la ñetteel bi na nekk koo xam ne muskalaf la waaye am na xel ak muskalaf la waaye am na xel waaye na nekk koo xam ne itam xaadiran am na kàttan ci man ko def kooku tabaarakallaahu wooru weeru koor daf koy war noonu la ko wéykat bu waxee wa kullu taklifin bi sarti aqlin ma al buluqi bi damin aw amdin maanaam boo déggee ñu ne muskalaf mooy koo xam ne ci wàllu góor koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett wala mu sax kawru naq wala kawru poqataan su fekkee ci wàllu jigéen la mooy koo xam ne gis na réegal wala mu ëmb bu ko defee tabaarakal lu war woy juróom war na ko kon su weeru koor yi bu ñëwee fekk la yow mii nga nekk muskalaf te di jullit woor weeru koor daf lay war su fekkee muskalaf nga am xel woor weeru koor daf lay wan muskalaf mooy ni ñu koy xamee mooy fukki at ak juróom-ñett ci góor boobaa nag boo amee fukki at ak juróom-ñett jàppale lépp lu war sa papa war na la lépp lu ñu tere sa papa tere neen la ko lépp lu sa papa def ñu war ko bindal bàkkaar soo ko defee yow doom ñi bindal la bàkkaar lépp sa waajur war a def ñi bindal ko tiyaabo yow doom ji soo ko defee ñi bindal la tiyaabo kon muskalaf mooy loolu fa tabaarakallah te itam as muskalaf dafa war a fexe ba xam li nga xam ne mooy lu ko lislaam sant kon moo tax woykat ba nee na wa kullu taklifin bi sartin aqlin mal buluq bi dami amin kon muskalaf mu ngi noonu kooku tabaarakallah la koor war kon bu ñu la laajee weeru koor kan la war nga ne na nekk muskalaf na nekk ab jullit na nekk ku am xel na nekk ku am kàttan ci mën a woor kon nga mën see dégg ne su fekkee nekk na muskalaf waaye amul kàttan te mooy feebar na war weeru koor waru ko su fekkee nekk na muskalaf waaye tabaarak amul wér kon weeru koor tabaarakallaa waru ko su fekkee nekk na muskalaf waaye tabaarakallaa am na lu ko gaar bu ko defee kon weeru koor waru ko kon ki weeru koor war mooy koo xam ne muskalaf la waaye fi mu war a yegg yëpp yegg na fa bu ko defee tabaarakallaa kooku war weeru koor daf koy daal di war tekkiwul na it def ak xale koo xam ne ndaw la mënees na koo tàgget wala miinal ko li nga xam ne mooy woor weeru koor koo xam ne yeggul ci 18 ans l'islam du la bàyyi du la wax ne bul dénk sa doom mu ñàkk woor kon même xale bi da nga ko war a tàmmal woor ci jamono bi mu nekkee xale nga koy tàmmal woor ndax balaay am 18 ans ay cëram tàmm ko xolam tàmm ko ruuxum tàmm ko nga xam ne bu ko defee du ko indi benn problème waaye su fekkee da nga koo bàyyi sa doom tàggatoo ko ci wàllu koor miinaloo ko wàllu koor mooy waral nga dem ba nekk mag doo mën a woor loolu jamono sax wane na ko jamono ji ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu sport tabaarakalla xale bu ndaw la ñuy jël tàggat ko jugal ko mini mu commencé football nga yóbbu ko cadet mu commencé football yóbbu ko junior ba mu yegg ci grand yi kon gis nga ni ngay tàggatee xale pour wàllu sport noonu nga war a tàggatee sa doom ci wàllu jàmm yàlla moo tax lislaam waxoon na le soo amee doom suñu amee juróom-ñaari at dee ko digal muy julli soo amee juróom-ñaari at fa tabaar dee ko digal muy julli su amee fukki at su ñàkk julli wutal yar nga bàccal ndax dana xam ne kon sam papa kat li ma doon digal daana ma dóor boo demee ba di ma ci dóor tabaarakallaa kon lii waruma ko caaxaane ñaareel bi itam dafa la wax ne sax nag soo amee ay doomi góor ay doomi jigéen ñuy bokk benn lal buñ amee 7 ans kenn ku ne xaaj ko góor ñi seen lalu bopp jigéen ñi seen lalu bopp suñ demee ba yegg fukki at nee na buñ bokkati mbàjji kenn ku ne wutal ko mbàjji boppam ndax am na lislaam lu muy daw parce que ay góor kese buñ tëddee si benn lal ba am fukki at am na lislaam daw moo tax mu ne kenn ku ne soo ko mënta wutal néegi boppam mënoo ko wutal lalu boppam fexeel kenn ku wutal nga nekkal wutal ko mbàjj bu muy sàngoo buñ bokkati mbàjj bu ñuy sàngoo am na lislaam lu mu lay dawloo
xale yi jigéen itam kasaalik kenn ku nekk wutal ko mbàjj bu mu sàngoo suñ mën a bokk lal baax na waaye kenn buñ mënta bokk lal moo gën waaye buñ mënee bokk lal kenn ku nekk wutal ko mbàjj boppam kon bu ko defee tabaarak am na loolu islam di dawloo ndax bari na kuy def ci wàllu góor jigéen mu ngi ko tàmmee bi mu nekkee ndaw di tëdd ay moromam kon moo tax loolu lépp l'islam da la koy dawloo yow mi nga xam ne yaay parent d'élève bi pour nga bàyyi xel sa njaboot kon kon boo amee xale nga am doom bul bàyyi ba mu nekk am 18 ans nga doo ko bëgg koo tàggat ci wàllu koor avant muy am 18 ans ci nga ko war a nampatal ci koor nga ne ko tey nag boo wooree ba midi dinaa la neexal tey boo wooree ba midi dinaa la neexal tabaarakallaa mu daal di woor gannaaw suba nga ne ko boo wooree ba tabaaraka ba 2 heures dinaa la neexal bu ko defee noonu lay def ba xolam tàmm ko ruuxum tàmm ko bu ko defee ay cëram da koy tàmm du am benn problème ci moom kon bu ko defee gis nga lislaam diina la joo xam ne bu am doxalin bu rafet la waaw moo tax diina nag jógewul ci nit moo tax nekk loo xam nit moo koy xalaat di wax lislaam nekku nit moo koy xalaat di wax tabaarakallaahu ndax woykat ba wax na ko fële ci benn téere wa kullu tabaarakallaahu wa hukmuna al aqlu qadiyatin bila waqfin ala aadatin aw wadi jala maanaam ate lislaam nekku ci xel ay texte yoo xam ne dañ ko bind ci téere yi fa tabaaraka mu jógee ko nag ci ki nga xam ne mooy alkamaalu te muy yàlla waaye jógee ko ci alkamaalu ba yonentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam waaye jógee si aljalaalu te muy yàlla subhanahu wa taala moo tax kon ki nga xam ne muskalaf la fa tabaarakallaahu lislaam da ko wax sant mu daal di woor bi nga xam ne tabaarakallaahu dem na ba nekk muskalaf su fekkee na nekk na muskalaf lànk bañ a woor kon way juram na bàyyi xel jëflante ak moom way jur bi itam am na lu ko yàlla sant ci ak njabootam su demee ba xam ne mu ngi ñaaw njortu ne doomam war na ne mesure war na leen bàyyi woo leen laaj leen waaye waraloo ne seetaan rek soo leen seetaanee rek nag nga bàyyi leen ak seen bopp bu ëllëgee di nga ko layal suñu borom subhanahu wa taala ndax yonent yi ma kullukum raay wa kullu mas'ul an raayati kenn ku nekk sàmm la te yowmal qiyam yàlla dana la laaj lan nga doon sàmmee sa njaboot kon boo amee doomi góor wala doomi jigéen fu weeru koor jotee ngay laam-laame toll nañ ci mesure wala mesure guñ fa tabaarakallaa nga woo leen nga xam ne suñu sëriñ tabaarakallaa noonu laan def yal yàlla gën a guddal fanam bu demaan ba weeru koor bëgg a ñëw moom sax bu la laajee nga ne saxuma naq kawru naq du ko gëm da lay summi xool boo ko mun a acca boo ñàkk war bëgg a def fa tabaaraka mag ñu laan def bu looy ndax sax nga kawar nga ne déere wala mu xam ne yow mii sikki sat da lay summi tabaarakallaa boo xam ne gis nga sax nga kawru naq rek mun la acca wooral tabaaraka barki démb maa ngi nettali xale yi ndeysaan sama koor gi ma njëkk a def ndeysaan am afaaleel moom day xaw a kii sama koor gu njëkk ma woor ak koor gi tàng lool nag waaw koor gi tàng lool ma ne waa maam néeg baa ngi daw ak man de néeg baa ngi wëndeelu de ma ne maam néeg baa ngi wëndeelu mun ma doom déedéet néeg wëndeelu de ma ne ko néeg baa ngi tourné de waaw néeg baa ngi tourné mun ma tey ngaa dagg ma ne ko dagguma maam fa tabaaraka boobu ni nekk boobu amaguy sax 11 ans yu mat waaye si lañ ko tàmm nag fa tabaarakallaahu mën ni na woor def suñu activité duñu yàqal dara même bu lu weer a koor sax tabaarakallaahu duñu yàqal dara fa tabaarak kon jàmm yàlla daal ci gàttal da nga koy tàmm bi nga nekkee ndaw ndax loolu moo lay jëriñ kon fa tabaarak loolu itam jar na bàyyi xel bu baax a baax ndax itam nit bu amee bëggee réussite ci lépp lu muy def même ba ci xam-xam sax pour boo bëgg am xam-xam bu rafet bu sax l'islam daf la sant na nga teel koo bi nga nekkee ndaw ndax xam-xam ci ndaw bokkul ak xam-xamu mag ndaw lu mu jàng lu nekk day sax ci dënnam mag na lu mu jàng tabaarakallaahu bu bàyyee yéer a fàtte ko moo tax lépp ndaw rek dañ ci war a tàggat ak ndaw loolu moo koy jëriñ insha allah rabbi kon bu ko defee tabaarakallaahu loolu mooy li nga xam ne mooy tey suñu waxtaanu tey insha allah rabbi di ñaan yàlla itam yàlla dafa ñu ci tawfiq bu ko defee ñu gën koo bàyyi xel nga xam ne koor dafa nekk loo xam ne itam ci muskalaf la war wax naa ko sànq koor dafa nekk koo xam ne ku koy def mooy ku am xel ku nekk ci lislaam ku nekku ci lislaam sant ko dara waaye ku ab jullit nekk muskalaf am xel tabaarakallaahu kooku wóor dafay nekk farata ci moom su ko ñàkk def rek am na bàkkaar soo doo daggee benn fan ci weeru koor te yaa ko tey mënu koo fay tey dafa tàng rek nga ne tey dem dafa tàng naa noppalu bu suba mënoo ko fay da ngay kafaara dafa am dagg boo xam ne bu ko nit ko defee rek
dafa war a fay am dagg boo xam ne bu ko nit defee dafay war a kafaara kon bu ko defee tabaarakalla ñi xàmmee suñu lislaam dafa am solo léegi nag li gën a bari suñu askan lépp lu la ñuy jëriñ seen wàllu adduna xam nañu kenn ko ne ni ngay def ba am xaalis tabaarakalla xam nga kenn ko ni ngay def ba lijjanti sa liggéey bopp mën nga ko waaye ne tabax li des mooy xam suñuy jaamu yàlla moom ñu néew ñoo ko xam te itam jaamu yàlla farata la nit ki xam ko farata la ndax saar bi njëkk wàcc ci alquran mooy tegtale jàng loolu si yonent bi si yàlla jublu mooy diine ji boo jàngul mënoo si jiite adduna bi itam boo jàngul doo si mën a tekki dara kon il faut nit ki jàng bi ci jiitu na mooy xam-xamu sharia moo tax alquran bi waa def na iqra bismi rabbika allazi xalaq waaw jàngal alquran iqra jàngal bismi rabbika sa turu borom mooy quranul karim te pourtant iqra boobu nag fi'lu amar la maanaam fi'lu amar boo xam ne dafay digal iqra tabaarakallah kon daf koy digal dafay digal mboolem koy jullit moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaaraka wax na talabul ilma faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin kon gis nga sàkku xam-xam farata la ci ñëpp kon sàkku nit ki itam xam lay rafetal diineem day nekk farata ci moom xam lay tax sa jaamu yàlla mën a rafet day nekk farata ci day nekk farata ci yow boo demee ci borom téere ba li nga wax dañ koy tuddee taalim dafa ne sàkku xam-xam yëpp baax na waaye booy sàkku xam tànnal xam-xam bu lay xamal sa wàllu diine soo ko xamee ba pare nag bu la neexee mën nga sàkkuwaat yeneen xam-xam moo tax sax boo xoolee saar boobu di iqra dafa ne iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaqin iqra bu njëkk bi mooy jàngal alquran jàngal ba fexe ba xam sa borom beneen iqra bi mooy jàngal beneen xoloo jàngal beneen iqra bi mooy jàngal beneen xam-xam bu la neex beneen xam-xam bu la neex tabaarakallaa mën koo xam ndax xam lépp moo gën réeréer kon fa tabaarakallaa kon l'islam mooy diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour nga mën cee jiite rek mooy il faut que rek tabaarakallaa nga jàng li nga xam ne mooy l'islam kon bu ko defee mbokk yi loolu moo nekkoon suñu waxtaanu tey incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla defal ñu jàmm dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa dafa ñu tawfiq ba ànd ak najaa ñaan yàlla subhanahu wa taala koor gi yal nañu ko yàlla nangul lépp luñ ci juum yal nañu ko yàlla jéggal lépp itam luñ ci def ci lu baax yal na ko yàlla fulandi nga xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam seen xarit la Oustaz Mohamed Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.